الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk yi ñu ngi leen nuyu ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen ndokkeel bu baax ci weeru koor bi nga xam ne ñu ngi ciy waaj a dugg di baalu xàq ñëpp di baal xàq ñëpp di ñaan yàlla nangul ñu suñu koor ñu yàgg koo tamit teewe ñu fas yéene fàttali tuuti rek ci koor naka lañ ciy duggee woor ko àtteem mooy farata la buñ ne nangam àtteem farata la nag mooy def gi day nekk loo xam ne force la boo ko defee yàlla fay la boo ko deful tam am ci bàkkaar te feeg yaa ngi dund mi ci sa loos mu mel ni bor boo xam ne danga ko war a fay weeru koor nag kañ lay sax mooy buñ demee ba weer bi ko jiitu mooy Sha'ban ci calendrier musulman am na weer bu tudd Sha'ban weer boobu moo jiitu koor buñ demee ba am 29 jours buñ séentoo weer bi ñu gis ko su boobaa war nañoo woor ñen ñoo ko war a gis bu ko ñaar ñu maandu gisee ñaar ñoo xam ne ñu maandu lañ buñ ko gisee dañoo war a wóor nee nañ kenn ku maandu tamit bu ko gisee dañoo mënees na cee sukkandiku waaye maandu gi dafa bokk daf cee war a nekk charte nekkul képp ku joxe xibaar rek ne gis naa weer bi sukkandiku ci xibaar boobu wóor wala ñu war maandu gi charte la ci waaw benn nga gisal ko sa bopp wala nit gis ko maanaam am ku gis ku ko gis koo xam ne nee nañ maandu na te ka wax ak maandoom yow wóolu nga ko mënees nga cee sukkandiku nga wóor xibaar yu ñu war a segg lay doon nag nekkul képp ku wax rek ñu sukkandiku sa wax wala sukkandiku ci ay audio kese wala ci ay bind kese déedéet dañ ko war a gëstu ba mu leer nàññi nga xam ne xam nañ kan la ak fan la ko gisee waaye du doy ñu ne dëkk sàngam weer bi feeñ na fa rek ñu sukkandiku ci wala am na ku ko gis rek ñu sukkandiku ci te kooku xamuñu kan la wala xamuñu sax dëkk boobu ñuy wax dañoo war a woote gëstu ba mu leer ndax jaamu yàlla warul nekk ci làmbatu noonu lañ koy defee ci koor gi noonu lañ koy defee ci korite gi waaw comme ni nga xamee ne heure julli booy sikki sàkk ba xam heure bi jot na wala jotul sax nga julli gi baaxul kon koor tamit dafa war a leer naññi bala ngaa woor dafa war a leer naññi itam bala ngaay wori kon bu njëkk bi mooy ñu gis weer bi nga gisal ko sa bopp wala nga gis ñaari ñu maandu ñu gis ko maandu gi kon charte la ci bokk na ci wala mbooloo gisandoo ko mbooloo moo xam ne jafe nañu daje ci ay fen ñu ne mbooloo gis nañ ko Grand Yoff mbooloo gis ko Parcelles wala mbooloo gis ko Dakar mbooloo gis ko dëkk sàngam su boobaa mën nañ na cee sukkandiku woor ni ki noonu tam buñ demee ba am kon 29 ci Sha'ban noonu la ñuy def ngir mën a dugg ci koor gi bu fekkee nag 29 dégguñ ku ko gis wala dégguñ xibaar bu wér su boobaa dañuy matal 30 bu 30 yi matee nag buñ xëyee ñu daal di woor 30 yi moom bu matee amatul seentu weer waaw buñ ne tey la 30 moom suba la koor rek moo ci tegu amul sax seentu weer buñ xëyee rek dañuy woor bu fekkee itam dem nañ ba am 29 jours ci koor gi dañoo war a séentuwaat buñ séentoo gisal suñu bopp ñu wori wala ñu ne ñaar ñu maandu gis nañ ko su boobaa tamit ñu wori ba léegi tam maandu gi ni mu nekkee woon charte ci dugg ci koor gi noonu la nekkee charte ci korite hakaza bu dee ci korite nag ñaar rek lañ ci charte waaye bu dee ci koor sax pour dugg ci koor gi benn
kenn ku maandu bu ko gisee mënees na cee sukkandiku. bu fekkee 29 jours am nañ ko te gisuñu ko, yëguñ benn xibaar boo xam ne bu wér la, su boobaa buñ ko gisuñ xibaar bu wér, su boobaa dañuy mottali 30. bu 30 yi matee nag moom force dañuy wori, ndax weer moom gën jaa bëri 30 la, weer yëpp 29 la yam, waaye bu asamaan si muuroo ba gisuñu ko ci la ñuy mottali 30. koor nag dañ koy fanaanoo ni ki tey nga xam ne ñi nga xam ne tey lañ def 29 nee nañ gis nañ weer bi fu bëri ci Sénégal, loolu jamaa mustafida lañ koy tuddee. ñi nga xam ne tamit démb lañ defoon séntu bu njëkk nga xam ne tey la woon, tey la 30 ci ñooñ tamit ñoom ñëpp suba la ñuy woor. léegi nag ñi fas yéene woor suba ñëpp dañuy yéene ci guddi gi, yéene bi dañ koy fanaanoo. boo bàyyee ba xëy su boobaa nga woor sans yéene, nga yéene soog a woor, koor gi baaxul ndax yéene bi dafa war a jiitu fajar. kon tey ci guddi gi nii yow mi bëgg a woor suba, tey ci guddi ngay fas yéene, ngay dugal yéene bi fas yéene woor suba incha allah. yéene bi nag laajul chaque jour ak yéeneem, benn yéene bi rek mën nga cee yéene woor koor gi yëpp, maanaam sa benn yéene tey rek boo fas yéene woor koor gi yëpp baax na, benn yéene bi rek laajul chaque jour nga di ko beesal. bu fekkee da nga am gànt ci diggante bi nag, niki jigéen bu gis règle ba laab day beesalaat yéeneem ci pour li des la nga xam ne am na ko ay fan yu mu wóorul mu fay ko. ki nga xam tam dem na ba feebar mënatul dem, kooku bu feebar ba wéree day beesalaat yéeneem. wala ki nga xam ne tukki woon ne tukki boo xam ne dagan na mu dog, kooku su boobaa tamit buy ñëwaat day beesal yéeneem. waaye ki nga xam ne amul benn ndog, moom benn yéene bi rek mën na koo yóbbu ba koor gi jeex. kon yéene bi day jiitu fajar, te benn yéene doy na ñeel koor gi yëpp, jarul chaque jour nga yéene bu bees. waxtu bi jot na, ñu yemale ko foofu ba suba incha allah. kon tey li ñu waxtaane mooy weer wi bu fekkee 29 jours séntu nañ ko ñu gis ko, koor war na. ñaar ñu maandu gis ko, wala mbooloo moo xam ne mënuñoo daje ci fen, leeral nañ ko. niki noonu tamit yéene bi bu fekkee gisuñu ko ñu matal 30, ñu yéene ci guddi gi ngir woor koor gi yëpp. bu gàllankoor amee ba yëkkatiku ñu beesalaat yéene bi. wasalaamualeykum wa rahmatullah.